72 heures patriote yi 72 heures patriote yi li Kader wax démb bërki démb rek bu Sen TV. 72 heures yi nee na fekk jaaroo ci rek mënoo xam loolu ma Kader Sen TV nee na fekk jaaroo ci 72 heures rek mënoo xam 72 heures. 72 heures yi ci lañ génneewaale lii yëpp génnee lii ci Badara Gadiaga donc voilà Badara Gadiaga gis nga kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko wax ko ci Youssou Ndour Ngom ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat. waaw lii maa ngi koy fàttaliku mooy guddi gi ñuy joxe résultat yi. ok bi ñu joxee résultat yi noonu TFM. ni ñu doon joxee résultat yi Sénégalais yi ànd nag Macky Sall yi ci bëri nañ ci d'accord doon. maanaam loolu bokk na ci ñu bari ñu attaqué TFM. ok parce que dañoo jàppoon ne day jàppal tànk état bi te boobu Youssou Ndour ci biir yëf yi di politique. dëgg la Badara di politique moom it ànd ak Idrissa Seck. ok ca jamono jooju noonu Badara mu ngi ci politique bi. booba renoncé gul ne moom politique atul. booba mu ngi ànd ak Idrissa Seck Youssou Ndour ànd ak Macky Sall. TFM di joxe résultat yi noo xam ne ca jamono jooja Badara mii la kàddoom génn mais ñu bari attaqué woon nañ TFM ca jamono jooja ni nga xam ne noonu la doon joxe résultat yi. parce que dañoo gëmutoon ne Macky Sall gagné na en premier tour. ñu bari dañ leen élection yi mënul ñàkk mu dem deuxième tour far yàlla dogal moom mu ñëw ak 58% ca nañ ko waxee woon ca jamono jooja. mais Badara moom bii nii ca jamono jam koy def logique am la nekkoon Badara mosul ànd ak Macky Sall mosul ànd ak Macky Sall nag su ma ko waxee mooy da doon critiquer gouvernement wu Macky Sall te it Badara bi muy ànd ak Idrissa Seck bi Idrissa Seck demee ci Macky Sall dafa bàyyi Idrissa Seck parce que moom mësta gëm gouvernement wu Macky Sall loolu bokk na ci li ko tàqaleeg Idrissa Seck mooy bi Idrissa Seck ñëwee doon ñuy wax mburoog soow mu dem conseil collectif foofu mu demoon rek fi ko Macky Sall namee woon. d'accord di boobu la Badara génn maanaam nag lii problème bi nag mooy Badara ak waa Pastef moom Bamba. mise sol la. d'accord du neex. parce que Badara nekkul di leen defal promotion ci seenub liggéey chaque jour day critiquer nit ki nag bu fekkee dafa jàkkaarloo ak yow lépp luy sa ayib mu di ko génne yow it lépp loo ko xamal aja bismillah mais nag loolu nañ ko teg ci yoon rek. àdduna gudd tànk Jimbori. voilà dégg nga kàddu yi nga xamante ne bii pat di génne nañ ko ci Badara Gadiaga. waaw xam nga Badara Gadiaga Badara bii nga gis nii Badara bi nga teg ak Badara bi nga gisaat lan moo leen uutale bokkul est-ce que xam nga Badara bële Badara bu njëkk bi moo ñu jaay Badara bii maanaam xoola bu ñëpp di dem nga ne leen yor naa oto bu leen yóbbu nit ñi bu ñu bëggee lu gën a gaaw dañuy dugg ci yow mais bu ñu demee ba yegg nga ne leen duma leen delloo fi ngeen jóge pour man loolu la def xam nga ndax lan xam nga lu tax ma ne la Badara bii moo ñu jaay Badara bii nii bu mujj bii xam nga lu tax dafa bokkoon ci lu Sénégalais yi bëgg ba ñu ràññee ko moo tax bu dëppoo ñëpp a yëg ni dëpp na est-ce que comprendre nga li ma la wax parce que bu njëkk ba bu tay jii bu bokkul woon ci xeex bu njëkk ba Badara waxam du am doole comme nii mu amee doole nii est-ce que xam nga Badara yéemewul xam nga lan moo yéeme ci moom changement bi mu changé moo yéem nit ñi mais Badara yéemewul est-ce que xam nga Badara tamit aussi maîtriser wul Ousmane Sonko est-ce que xam nga loolu maîtriser wuñ ko de ma wax la dara pour ba xam bu dee mi ngi koy dégg pour mu xam kan mooy Sonko xoola Sonko mooy ko xam ne 1960 ba léegi politicien melul ne moom xam nga ban politicien la Ousmane Sonko su waxee booy yi ñu def du dëgg su booy yi meree bu leen teree ñu bàyyi su soxla woon 1 milliard ne leen jox leen ma ko ñu jox ko 1960 ba léegi politicien mësta am loolu kon boo amee njaboot gu mel noonu bu ñu duggee fu ñu warta dugg est-ce que seeti leen jaaduwul est-ce que Badara li Sonko yanu bu ko yanu woon moom dina toog bañ a seeti Azoura Fall waxal ba pare gis nga keroog bi ñuy def débat bi ñoom est-ce que xam nga danoo juum dañoo waroon indi ku maîtriser loolu laaj ko te ku ko maîtriser mi ngi toog de ñoom ñëpp li nekk ci seen xol yi ñu dégager ko laaju ñu sax waa ji dañoo waroon teg waa ji na ko waaw lu tax premier ministre dem seeti diw lu ci lu waa wax kooku wax leen nangam mais ñoom dañoo ñëw acharné wu ci li ñu bëgg rek wax ci du dëgg ba pare Badara Gadiaga débat bi est-ce que xam nga ak Bouba Ndour déggoowuñu ak Fou Malade keroog Bouba Ndour dafa dal ci kaw Azoura ba pare
Fou Malade doo koo wax ne ko diw neewoon na ma Azura wérul ñuy weddente seen biir. xanaa ñoom bala ñoo toog boog war na noo mën a déggoo boog am na wala amut du dégg léegi nag may wax ni comme njaboot ñoom ni ñu jàppee seen njaboot ak Ousmane Sonko ni mu jàppee njabootam est-ce que benn la. am na ku doon liggéey TFM benn nit la joteel ñu dàq ko te jotewul ak ñoom way ku ca akal la joteel benn nit lu ci yoonu télé bi. benn nit wala ay nit. benn nit la joteel jabaram la joteel kii naka la tuddati Bamba man a yow waay lañ mun naa la audio ñu audiante boo génnee sama audio ku ma joteel yow laa joteel n'est-ce pas léegi lu ci yoonu ñu daax ko est-ce que loolu jarul lijjanti ba pare xoola kooku dafa jël télé bi jàpp ko comme téléem jarul mu ne jarul may def contrat waaw ñu daax ko. kon amul woon contrat. déedéet xam nga tey man comme ni ma yàggee Feeling Dakar comme ni nga fi yàggee. nga dem ba ne Bamba daal sama waay la jarul may siñanteeg moom yenn kayit yi. du noonu est-ce que loolu tamit jarul ñu leeralal ñu ko ci foofu ñuy leeralee noonu ba pare ñi muy liggéeyal bu ñu ñëwee sax ñu téye leen ci bunt bi mënatuñ dugg loolu matul leeral waaw. mais Sonko bu jógee bu jóg dem seeti Azoura Fall léegi Sonko Pastef ak Sonko premier ministre bi ñu bokk ñun ñépp boobu ku mu neex nga wax ci mais Sonko bi xamanteeg Azoura du dëgg Azoura duggee ñaari tànk génn ak beeke li damm tànk yi mën ta damm xel mi waaw ngay kaafal ku ne cocc ko xam ni dañ koo bàyyi muy mbandaalu fu ko neex lu tax bi muy mbandaalu di wax bi mu nee ku ma fay ma saagaal la Sonko lu tax indiwuñ ko ci débat ko. ok waxal. xoolal débat boo bëggee mu aay dëgg est-ce que xam nga ñoom aayuñu xam nga loolu li ñuy def noonu mu yéem nit ñi yéemewul de xam nga lu ko tax a yéeme weddi yow munoo ànd ak ñun ne ñu Sonko moo baax moom nga teg léegi du dëgg. ñu dem ba Sonko ñëw nga ne bàyyi leen Sonko demaat ci kan. ba pare nga ne bàyyi nga politique ñu séen la ngay reeñoo séenoo ko muy reeñu ak kan ñaari politiciens ak moom Bougane ak Barthélémy Dias reeñoo woo boo ko fenn quoi nga doon bukki bu sàngoo deru bay quoi balaa ñoo xam ne bukki la nga damm tànki bayu nit Bamba xam nga lu ma xam nit di wax di bajantu ci wax est-ce que xam nga xamoo wax te nettali askan pour ñu comprendre lu ci jar xotti yére. ok waxal. c'est important. non xam nga man lu ma mënut comprendre waxuma pour kii waxuma pour kee yaa ngi dégg mais tey débat boobu ni mu daan dérouler nit ñi di ko teg nit ñi di ko dund di ko consommer dem na ba nga xam ne demeetul noonu. ok d'accord. du dégg ba dara nag bu doon man la man xam nga lan moo ma naqari. est-ce que xam nga fu mu daan génn damay toog seetaan ko. xam nga lu ma métti lu tax mu toogoon wax bi muy wax ji dama jëloon vidéo bi sax man mii ne waa ji vrai jàmbaar la te vrai patriote la patriote nekkul kii kese patriote mooy ku bëgg réewam du dëgg mais changement bi ci diggante bët ak nopp nu mu gaawee dafa gaaw ñoom Sonko defaguñ fi 1 an defaguñ fi 2 ans lu ñu weex xanaa wax na weddi moo gën a yomb di d'accord weddi rek lu waay wax nga weddi ko dem am waxukaay te fi nga doon xas foofu mooy sa waxukaay tey. c'est important. du dégg c'est important man daal du may jaay sama bopp Bamba. damay jaay sama xaaju bopp. mais boo jaayee sa bopp yëpp boo dellusee dootoo am njëg te ñi ngay waxal dañ lay xasa xam ni diw jënd na la ba pare. alors Ngor ñu déglu. loolu quoi. mu jaay bopp c'est le traître il a trahi la nation mais au prix de notre vie nous allons